kalkola xinjëriñ ndeysaan bismillahi ci la doore ba këti mbër ndeysaan ci Seex Musa Mbaay ku ka am sargal ko la xinjëriñ man seexuna ma fi doom feeñal fi saa yeene wér na di sàkku ñaan jëjëmi xon ñaan du rey ta njëriñ loolo waral man ma jóg ngi sant yàlla ji moom tey danaa ko way ruy wala bépp njëriñ ya baax te jub yow wa yëf dis góor te doon ku dëggum yow yaay ki tax ba nu jub ter daa tey ci yoonu njëriñ yaa ma nu dooduñ ku la sax ma soo di ko def sa lépp sa la lef moo tax nga laa xi njëriñ jàmbaar nga loolu sa la jëm ni laa